Xaadim Rasul ñemewul bor daa amuk pay xadaa am na lu bada minallahi yaa wéetal yàlla xasa wa jalla man tay ma way la bisa sanaay wéetal samarom amoo ci morom buur bi may na lay ngërëm bilantiyaay Xaadim Rasul yaa gaag di soxla bu jàqloola bu geesoo gis la bila nasaay Xaadim Rasul yaa gaag di soxla ku jàqloola bu geesoo gis la bila nasaay yaa wéetal yàlla xasa wa jalla man tay ma way la bisa sanaay Xaadim Rasul yaa gaam ci soxla ku jàq loola bu geesoo gis la bila nasaay baayu Sëriñ Saaliw waayam du ñeetaan waayam di su ko reetaan ngir du ko seetaan bila nasaay yaa jaadi nafsi te xeexewoo jaasi yaa donu yaasin yaa saddu yaay loo way la niini waa wóorul xiini riim ko jinaani fii latqiyaay borom Tuuba lim tagg na bi moo gënal rabbi kenn du sëriñ bi fii lawliyaay lim tagg na bi moo gënal rabbi kenn du sëriñ bi fii lawliyaay loo way la niini waa wóorul xiini riim ko jinaani fii latqiyaay yaay ubbi fa bunte rabbi jëwriñu na bi li latqiyaay kenn du ko gëstu ba xam ko gantu moo dee rootu li lawliyaay Xaadim Rasul Seex Ahmadu Bamba suul nañ ko jëm yeer foog na fa lay teer mu xëy mel ne weer maal baraay suul nañ ko jëm yeer foog na fa lay teer mu xëy mel ne weer maal baraay borom Tuuba yaa jaadi na fi te xeexewoo jaasi yaa donu yaasin yaa saddu yaay am na gànnaar ay at bul fab diingat wane faak mat yaa saddu yaay Xaadim Rasul Seex Ahmadu Bamba jant danay leer bu guddi mu reet yow footo li riir maal baraay loo gis ci wayam mu doon lu la yéem weesu na koy dem filal bi yaay Xaadim Rasul ñemewul bor daa mu koy xadaa am na lu bada minal waay cant ñeen na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñëpp am nga nix ma sunu jàmm ma waral demam ci géej Xaadimu Rasulullahi Mbàkke yaa bari rahma keroog ba mu xëyee fa néegi Mbàkke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma keroog ba mu xëyee fa néegi Mbàkke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma keroog santanu war ba nu amee ku mel ne daam mu ni bégal ca Mustafa ki xasidaam ku yàlla bur ba boole Xaadimu Rasul war nga sant sa borom saxoo ko yàllaaw xanaa xamoo du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi Sëriñ Bamba rek lay soob mu woola yàllaaw rabbuna alkarimi mooy ki koy tànnalu nitam ñamu na ma àndal ba jinaani yàllaaw xoolulin wal wildaan inda jinaani la say way lañu wayantoo bilaqi yàllaaw jaaxal na baab ya doon boroomi rawaan tublo na buur siin ramloo na mbaaxaan ku mel na daam Mbàkke ku ko fi am lum diiti jegaan moo taxit dama lay way ak di la dagaan moo taxit daam rek dem jël si soodaan buur yàlla ko mu àndal kooka mooy daan murid yi xanaa xamule na jamono ji jamonoy Bamba bëgg Sëriñ Tuuba
bëgg Sëriñ Tuuba ana ku sopp ma Bamba ma ca Tuuba bëgg Sëriñ Tuuba mooy ma salaama addi Sëriñ Tuuba jërëjëfati jërëjëfati dafa ndànk rek jël kaas murid la ay murid la murid man la fi am jërëjëfati kër murid man ko ma ko isbaari jeewal lañ ko jox me daay ma jël ma kana an ko doxal foo geesu gis ma borom Tuuba isbaari jeewal lañ ko jox me daay ma jël ma kana an ko doxal foo geesu gis ma isbaari jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim xabli yawmi diin bisimil xadimi baaxil karimi nu way xadimi mutil waay xaadim rasool dalal nga xeli ay bale sa seel nga xoli andi nga may bilantaay yaa sellug dundu borom Tuuba amuloo dend yow rek an doon waxtalaanaay way yaa koyoo yaa jarawaayo ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay yaa ne xasiwal yaa jaaroon jeewal yaay may xeewal bilantaay